أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. مباكو دياسبورا مباكو سنغال في الكوار نين لاندي نيو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. مباكو دياسبورا أك الكوار مباكو سنغال كيب فيب فنيت مانا نيك نين لاندو كريت تي بوسو رمضان مبارك بي. bokuy deggal nañ ñu ramadan mubarak ci bismillahir rahmanir rahim ñi ñaan yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin avec la diaspora tv et les humains de la diaspora tay nak dañ fi togon pour won len ni les humains de la diaspora bép événement bu am wala ci lepp lo xamantene comme à chaque fois ni ñu koy promettre ñun ñoo len fi nekkal ñoy sen tank ñoy sen loxo lepp bép événement bu am nañ and ak yeen inshallah mbokuy ñi len di wax koor gi dinañ len wételi nañ leen wéttali si zahir ak si batin te nañ leen wéttali ak ay émission ak ay programme yépp dina ñëw ba ci kanam di ngeen ko gis si durant tout le mois de ramadan ñu xam ne les humains de la diaspora duñ leen bàyyi ñoo ngi seen kanam ñoo ngi seen ginnaaw topp seen ginnaaw si luy muy neex insha allahu rabbi muy mbirum yàlla ci koor gi nga xam ne moom lañ commencé di ci dugg ak jàmm di fasiyene cee génn ak jàmm lépp lu nit mën a ñaan yàlla na ko yàlla accepté te di leen ñaan yàlla na ñu yàlla fay suñuy tiyaaba te jéggal ñu suñuy bàkkaar koor bi ñu dugg nii lépp luy bàkkaar yàlla ñu ko yàlla faxasal te yàlla ubbil ñu bënt wërtëg yaatal ñu xel yi yokkal ñu iman yi defal ñu si zahir ak ci baatim lépp luy doon suñu mbébét yàlla ñu ko yàlla sàmmal ci koor bi ne yàlla ci boppam moom moo koy wax innamal muminuna iqwa yéen ñëpp suñuy mbokk ngeen bépp julit sa morom julit mbokk la di leen naan suñu xeleñ ci yéen te bu leen ñu fàtte si ay ñaan ñun ak waa diaspora 24 ñu wax leen ni soxla nañu ay ñaan suñu xeleñ ci yéen di leen bu leen fàtte nag di suivre diaspora 24 ci seen smartphone yi mooy téléphone yi mbaa ngeen koy sitaan ci satellite bi incha allahu rabbi événement yi bu leen ko raté te bu leen raté émission diine yoo xamante ne day yokk iman yàlla nee na ku ma ñaan ma may ko te rawat na ci weru koor lépp li mënti ñaan rek dinaa ko ko may kon ñu fas yéene ñaan yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar ñu fi jóge nag te wàññeeku yàlla na yàlla tàbbil aljana firdaws faxal ñu ñi nekk fii teg ñu ci yoon siraatal mustaqim kon nag mbokk yi ñu ngi leen naan les humains de la diaspora ñu ngi leen naan ngeen jéggal ñu àq bu fekkee def nañu lépp lu ngeen mos a toon ci durant at yi passé ngeen jéggal ñu ko ñun tamit ñu ngi leen di jéggal seen i baakaar te yàlla nañu yàlla jéggal suñuy baakaar ñun ñëpp boole ñu ci ñun ñëpp boole ñu ñun ñëpp ak suñuy waajur ak képp koo xamante ne fans nga si diaspora wala les humains ñu ngi leen di jéggal baakaar te ñu ngi sàkku nag ay ñaan yu bëree bëri ci kaw ci kanam nit matul te nit an nisaa nit ci boppam moo matul léegi di leen di ñaan na ngi leen di jéggal suñuy bàkkaar kenn xamul booy def erreur doo ko xam parce que nit matut di leen naan ñu ngi sàkku seen ñaan te di leen jéggal ñun lépp lu ñu mën a def jéggal nañ leen te di leen ñaan ngeen jéggal ñu suñu bàkkaar te jéggal ñu suñuy tooñ di leen ñaan weer koor jàmm di leen ñaan bonne continuation fii si diaspora 24 avec les humains de la diaspora de l' Allemagne fii amanillah allahuma barik lana fihi allahuma barik lana fihi allahuma anni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim rabbi ighfir li warhamni warzuqni wa afini ya ayyuha an-nas taqu rabbakum comme ni koy suñu borom bi waxee yal nañu yàlla may iman te yokkal ñu ko defal ñu ko suñu njaboot yëpp allahuma amin ramadan mubarak ramadan mubarak